waaw mais maa ngi leen di ziar di nuyu ñëpp ñi may suivre à travers vous di nuyu waa internet yëpp. waaw macha allah alaay gis nga li nga xam ne moom la Bamba jot a jukki ci ay kàddu moom mi nekk promoteur bi di waajal sur lendemain tabaski foofee ci diwaanu Louga. nga jege Wally Seck lool ay polémique nag day bëri trop ci ki nga xam ne mooy woykat bi di Wally Seck. ginnaaw loolu gis nga benn groupe bu génn ne ñu tuddee leen ay imam. te ñu ne borom ñaari tuuti ñoo organisé événement bi du fi am patati patata ba coow lu bëri jotoon see dox. waaw mais gis nañ ko comme ni ko ñëpp gisee rek ci internet bi gis nañ ko rek comme ni ko ñëpp gisee ci internet bi bon juste que nag bon aw ma ci analyse parce que ñooñu considéré wu ma leen déjà ay imam beneen bi aussi tamit groupe na nit yéen wax ay groupe parce que Sénégal léegi def fi groupe dafa yomb benn 3 personnes bu ñàkk lu ñu def suñu taxawee constitué groupe waaw dès lors que ñu nekk plusieurs rek groupe lañ donc man jàppee ma leen groupe waaw c'est ça. alors nga gis coow lu mu bëree moo si wàllu événement boobu mais tamit événement bi li nga xam ne ni moo nekk coow la boo xam ne jëm na si wàllu sexe si affaire de dàllam yeeg affaire yooyu noonu mu ñëw boolewaat si événement bi ni coow li yëpp loo gisee loolu coow yooyu yëpp. waaw mais juste coow dàll yeeg yooyu. non juste que di wax ne Sénégalais tamit yàlla baal dafa am benn une partie des Sénégalais boo xam ne sont toujours en arrière xam nga bu ñu demee bay topp Wally Seck si ay dàll yu mu sol ñu siy waxati donc y a une partie de notre pays boo xam ne xam nga osons le dire sont toujours en arrière parce que tamit Wally li mu sol ku ko gis xam ne man su ma ko mayoon ma sol ko su la ko mayoon nga sol ko su ko mayoon keneen ku mu doon fii mu sol ko ndax niruwul sax lañ koy wax mais juste que nag nit moom bu fekkee da nga bëri wax boo toogee amoon loo wax fa nga ko créé loo wax loolu kese la. mais Wally li mu sol ci question bi ma posé woon sa waa ji Bamba. nee naa ko Wally chaque fois buy organiser concert Louga day am coow. lan mooy waral coow yow mi nga xam ne jege nga Wally. mais c'est normal man mu yàgg ak Wally yàgg dem ak moom Louga xam naa ne loolu c'est normal parce que Wally dafa am ay xarit ancien xarit yu nekk Louga tey mën naa citer ku mel ni Ndama parce que toujours il est là Ndama tey dafa bëgg Wally yaayu Ndama bëgg Wally ak ñeneen ñoom Fall la ñooñu tey ay xarit Wally lañ démb te dañuy sabablu suñuy def dara ci dëkku jàmbur ñuy séq ak ñi nga xam ne ñoo fa séq nit ki dara ñu Sénégal dañu am benn jikko boo xam ne parfois baaxul mooy lan kuy fëgg Feeling Dakar su laajul Bamba bu mu dugg kuy fëgg Improd bu laajul Médine bu mu dugg kuy fëgg Dakar Live ainsi de suite bu laajul diw bu mu dugg loolu amul solo xam nga la moo am solo nit di liggéey nga xam ko ak nga ñàkk ko xam nga jàppale ko te yàlla tax ndax ki muy jëflanteel lam la ji tey ñooñu jug xamuñ sax Wally bu baax ñooñu jug xamuñ sax promoteur bu baax la ñuy wax xamuñ si dara lu baax ñooñu créé ay góor jigéen ak yooyu xamuñ ci lu bëri parce que dañu leen influencé li leen influencé nag ñoo war a bàyyi li ñuy def parce que kenn ku ci nekk je dis bien su doon xaritu Wally démb am na fu Wally jaar ak yow foo xam ne tey waroo koo jëm a yàqal. kon da nga jàpp ne ay xaritu Wally ñoo jëm ñoo ndox ci ginnaaw affaire bi pour yàqal. non waxuma loolu de waxuma loolu ba léegi. lan nga wax ko. bàyyi oto bi jàll ndax li may wax leer. non ba ñëwal ci question bi ñëwal ci question non dama ne. Louga googu. Wally am na fay ancien xarit yoo xam ne xam nañ Wally à 100%. bu fekkee Bamba ni mu waxee na mu dëkkee Louga cela veut dire que kon xam nañ Bamba bu baax a baax ku xam Bamba bu baax xam Wally bu baax Bamba ak Wally bu ñu waree jouer Louga sur le lendemain tabaski dañ see war a jàpp. walla waxee tey ñooñu bu keneen jugee wax ku xamul ñoom ñi xam war nañ leen xamal am na fa nag ñuy jéem ku mel ni Ndama Torino mu ngi jéem di def li mu mën ku mel ni Fall mu ngi jéem si ñi mu mën a cité am na fa it ay promoteurs yu daan tëgg Wally léegi amatuñ doole ak kàttanu tëgg Wally. foofu Louga quoi. waaw. tey loolu du leen neex. si li muy neex damay jaaree si Gallo question bu mu posé parce que tamit depuis bañ Omaro créé parti boo xam ne mun na ne Wally Seck moo nekk président bi. am ñi nga xam ne tamit génn nañ mais ba mootuwul Wally ba mu maanaam ñu ko ay nit démb ak ñu tayam. boo mootuwul mun nañ ko coup d'état te ñu bëri tamit ñu ngi gis tamit wax di nga commencé jóg yéen da ngeen di gérer coow loolu yëpp. ah coup d'état bi moom waxi dof la parce que man 2001 laa xam Wally Wally du sama patron sama mag la 2001 laa ko xam ba may xam Wally du Wally waykat ba ma demee bay liggéey ak moom 2009 ba tey Wally ba ma xamoon 2001 xam ko 2009 moom laa xamaat tey kon kuy coup d'état doo ma si boole tey képp ku fi nekkoon ne kontaanoo parce que dañoo indi ñu bees na nga fi nekkee moo neexul nit booy ànd ak moom bëgg koo jaam wala ngay ànd ak moom wéer ko sa dund sa àddina bokk sa dund lu ci doxul da nga yaakaar ne moom la Wally ñi ko wéer seen dund ñoo war a arrêté Wally kenn du ko wéer sa àdduna parce que day dund comme yow yaakaar yàlla comme yow da nga yaakaar yàlla ni moom ànd ak moom mais boo ko wéeree ci àdduna suba lu la naqaree da nga yaakaar ne moom la. donc da nga jàpp te ku ñëw du la neex. Omaro ñëw fi tey de. Omaro barki démb la fi nekkoon. Omaro barki démb la fi nekkoon. dafa dem ñëwaat no garaaw loolu lépp ci lépp la am. am na ci presse am na ci politique am na ci lépp.
am na ñoo xam ne dañuy dégg sax arrêté si julli weeru koor la ñu julli yàlla da leen koy jógal. mais yow da nga jàpp ne ñi nga xam ne dañoo jot a génn ñoom dañoo jàpp ne Wally moo yor seen lépp donc su ko yoratul rek ñoom dañoo gedd pour génn jël beneen yoon quoi loolu nga bëgg a wax. non man gisuma ko jot a génn mais dama ne ku jël sa àdduna wéer ko Wally yërëm moom Mouhamed ak ñoom Ndéla parce que ñoom seen Wally mooy seen àdduna doo xëccoo ñoom seen àdduna Wally da ngay ànd ak moom di liggéey am jom gëm sa bopp defar sa àdduna bopp su boobaa ku mu àndal du la naqari ku mu bàyyi du la naqari mais boo ko wéeree sa àdduna ku ñëw da ngay tiit da nga yaakaar da nga ñàkk sa place. mais bu ñu gisee Pawlish génn démb mu ne Wally gouvernement boobu ñuy wax ñu ci bëri ay nitu intérêt lañ. Pawlish kañ la wax loolu. loolu gis ma ko franchement. gisaguma ko wax dëgg yàlla. mais pression parce que àdduna xam nañ ne man déwémoon maa ngi fi yoon toog doon ko dund comme ñëpp di ko seetaan si image yi pression bi ña fa nekkoon am bu ko raw la amoon parce que képp ku naan Wally du tëgg kooku gëmoo yàlla parce que ku gëm yàlla dëgg xam ne yàlla doxalee àdduna di nga xam ne Sénégal sa suuf ba tey nit mënu fee enchaîner 10 ans de carrière bu niveau bi Wally nekk musul am non musul nekk say doom ngeen baal ma ñi dee yàlla na yàlla xaar àjjana mais tey kër yi am ñu génn àdduna kër yooyu bi ñu defee 2 jours 3 jours waa kër gi dem nañ liggéey man am naa si benn booy boo xam ne dama doon dem seen kër tout le temps yóbbu naa fa ay ndimbal yëpp parce que sama frère la tey bi ñu defee 3 jours bi ma demee di yóbbul yaayam ay kaas yu ma doon wax fekk naa frère am liggéey la moo tax ñi dee yàlla na leen yàlla yërëm seen i mbokk di liggéey ñu ne Wally Seck du liggéey. waaw di doon liggéey waaw mais dafa jotagul di jot yomb xam naa li ma Wally yéene mu ëpp pari pression parce que àdduna xam nañ ne man déwémoon maa ngi fi yoon toog doon ko dund comme ñëpp di ko seetaan si image yi pression bi ña fa nekkoon am bu ko raw la amoon parce que képp ku naan Wally du tëgg kooku gëmoo yàlla parce que ku gëm yàlla dëgg xam ne yàlla doxalee àdduna di nga xam ne Sénégal sa suuf ba tey nit musu fee enchaîner 10 ans de carrière bu niveau bi Wally nekk musul am non musul nekk say doom ngeen baal ma ñi dee yàlla na yàlla xaar àjjana mais tey kër yi am ñu génn àdduna kër yooyu bi ñu defee 2 jours 3 jours waa kër gi dem nañ liggéey man am naa si benn booy boo xam ne dama doon dem seen kër tout le temps yóbbu naa fa ay ndimbal yëpp parce que sama frère la tey bi ñu defee 3 jours bi ma demee di yóbbul yaayam ay kaas yu ma doon wax fekk naa frère am liggéey la moo tax ñi dee yàlla na leen yàlla yërëm seen i mbokk di liggéey ñu ne Wally Seck du liggéey waaw di doon liggéey. waaw mais dafa jotagul di jot yomb xam naa li ma Wally yéene mu ëpp pari